bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki jullit yi noo ngi dellu si di sant borom bi subhaanahu wa ta'ala si jotaay bi ñu sumboon ci téere bu mag bi di thalathati al usul wa adillatuha li cheikh al islam muhammad ibn abdul wahhab rahimahullahu ta'ala. bii di ñaareelu jotaay gannaaw jotaay bi weesu ci ak njiital ak laytaayal li nga xam ne mooy téere bi ci xamle fànn bi nga xam ne ci lay wax di weetal borom bi subhanahu wa ta'ala ak ki ko bind ak téere bi moom mooy ban téere. ci jotaayu tey bi ñu war a jël bind bu njëkk ci téere bi di wax li nga xam ne moom la borom téere bi wax ba noppi buñ sa jógee daldi ci indi ak yaatal ci leeral masala yi ci aju ci waxi boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko leeral ci seeni téere te ñu limoon ko ci jotaay bi paase. cheikhul islaam muhammad ibn abdul wahhab rahimahullahu ta'ala dafa wax ni bismillahi arrahmani arrahim i'lam rahimaka allah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail al-ula al-ilm wa huwa ma'rifatu allah wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu din al-islam bil adilla. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله تعالى لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله تعالى باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك فبدأ بالعلم qabla al qawli wal amal. kon lii mooy bind bu njëkk ci téere bi ñu fas yéene ko faram-fàcce. boroom téere bi rahimahullahu ta'ala tàmbalee téereem bi ci bismillahi arrahmani arrahim. loole di tàmbale ci turu boroom bi subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne moom mooy arrahman di yërëmaakoon di boroom yërmande ju yaatu ji, waaye moom mi nga xam ne moom yàlla subhanahu wa ta'ala mooy arrahim di yërëmaakoon yërmande ji nga xam ne daf ko jagleel ñi ko gëm képp ëllëg yowmal qiyaama, comme nim ko waxee ci téereem bi wa kaana bil mu'minina rahima. tàmbale bi nga xam ne nii tàmbalee na ko bismillah ci turu yàlla bu mag boobee ngir sàkku barke, royee ko li nga xam ne moom mooy téere borom bi subhanahu wa ta'ala di alquran karim, moom la yàlla subhanahu wa ta'ala tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim. waaye royee ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam comme nam ko baaxoo woon ci ay bindam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i bataaxalam yum daan bindulu di ko yónnee ñam ko daan yónnee mu ngi ko doon tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim. waaye it jaar yoon wi nga xam ne mooy yoonu as-salafu saalih di mag ñu baax ñi saa su ne noone lañu daan tàmbalee seeni jëf ak seeni bind seeni téere bismillahi arrahmani arrahim. ay xadis ñëw na ci ne bépp mbir moo xam ne tàmbale woo ko bismillah mbir moomee dafay ñàkk barke
mbir moomee dafay dog ci ak barke donte ne xadiis ya sa ñëw wérut, am na ay wax yi ci am ci waxi boroom xam-xam yi, waaye comme niñ ko waxee tàmbale gi nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ngi koy tàmbale seeni téere ci bismillahi arrahmani irrahim, awalan ñoo ngi koy royee téere boroom bi subhanahu wa taala, waaye royee ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy assalafu salih. ba mu waxee bismillahi arrahmani irrahim mu teg ci i'lam baat la boo xam ne dañ koy wax ngir kañuy waxal waajal boppam ci dégg liñ koy wax ak xam liñ koy bëgg a wax, mu daldi xerawlu daldi déglu, ndax lii boroom téere bi di bëgg a wax fii dafa bokk ci ay principe ci diine, ponk bu màgg la ci diine, moo tax nga war a jiitalal wax joojee laytaay ngir la ngay wax ñu déglu ko. mu ne i'lam xamal baat bi ñu ngi ko jëlee ci al ilm, xam-xam nag mooy nga xam mbir nanga ko war a xamee sa dëgg-dëgg na mu nekkee, loolee mooy xam-xam. ki nga xam ne dafa yaakaar ne xam na mbir fekk nam ko xamee du dëgg-dëgg noonee la nekkee, loolee ak réer la, loolee la ñuy tuddee ak réer, mooy safaanu xam-xam. nga jàpp ne xam nga mbir fekk nanga ko xamee dëppoowul ak na mu amee ak na mu nekkee, loolee ak réer la. xam-xam nag mooy nga xam mbir dëgg-dëgg na mu amee ak na mu nekkee, loolee mooy xam-xam. mu ne kon xamal rahimakallah, yal na la yàlla yërëm yow miy xam, yow miy sàkku xam-xam, yow mi muy waxal. loolee di ak ñaan gu boroom téere bi ñaanal ki nga xam ne moom lay waxal, ki nga xam ne moom mooy jàng téere bi. loolee nekkoon kadalika yoonu mag ñu baax ñi ci seen cofeel ak seen yërmande gu ñu am ci xeet wi ak ñañuy waxal, ak laaye biir gu mat sëkk, moo tax ñu leen di ñaanal. moo waraloon ñuy ñaanal ki ñuy jàngal, di ñaanal ki ñuy waxal, ngir yàlla subhanahu wa taala sa mbërtal lii nga xam ne mooy ak yërmandeem ci kawam, ndax yërmande googee ci la lii muy bëgg a wax di lalu, di xam-xam bii nga xam ne moo lay wërsëgal jaamu borom bi subhanahu wa taala sa dëgg na nga ko war a jaamu ak wéetal ko ci jaamu googee. loole mooy li ëmb yërmande. kon comme ni ko Cheikh Salih al Fawzan xafidahu llahu taala di waxee, yërmande la goo xam ne dafay ëmb kiy wax, kiy jàngale, ak ka muy waxal di ka muy jàngal. moo waral borom téere bi wax ne rahimakallah, yal na la yàlla yërëm. lan ngay xam? mu ne annahu yajibu alayna taallumu arba'i masail, xamal ne dafa war ci ku nekk ci ñun mu xam ñeenti masala yi nga xam ne dafa war kenn ku nekk ci ñi yàlla subhanahu wa taala toggu jëf, moo xam góor la wala jigéen la. wareef nag buñ ko waxee mooy loo xam ne kenn du am ngant ci bàyyi ko, maanaam ku ko bàyyi aw daan dafay tegu sa kaw, mbugal dafay warlul sa kaw. loole mooy wareef ci diine lislaam. ku ko bàyyi dangay am bàkkaar, maanaam punition ak mbugal dafay warlul sa kaw. loole mooy wareef, def ko dafa war ku nekk. masala yi mu fi tudd ay wareef la ci jullit bu nekk, góor wala jigéen. moom nag la tënk ci ñeenti masala yooyu nga xam ne moom la saar wi di suratul asr comme ni muy ñëwee ci kanam tënk, comme ni ko Cheikh Salih waxee. kon wax ji mu wax ne dafa war, Cheikh Salih Fawzan dafa wax ni wareef fii kon da nga ciy déggee ne du lu ñu sopp. lii xam gi nga koy xam du lu ñu sopp, waaye du
loo xam ne mu baax la ku mu neex def, déedéet wareef la waaye wujuban ayniyan, wareef la ci ku nekk. yaa koy xamlul sa bopp, yaa koy xam, waaye yaay taxawee ci jëf ga, ku nekk la war. ndax lii di ak wareef dafa am ñaari façon ci diine. dafa am lu ñuy tuddee alwaajibul ayni, li nga xam ne mooy lu war ci kenn ku nekk mu defal ko boppam, kenn du ko defal kenn, lu mel ni julli juróom farata la ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. loolee wareef la, yaa koy defal sa bopp, kenn du jullil kenn. moo tax borom téere bi wax ni yajibu alayna, waxul yajibu ala baadina, dafa war ci kenn ku nekk ci ñun. waxul ne dafa war ci ñenn ñi, déedéet, ci ku nekk la war. loolu la ñuy tuddee al wujub al ayni. kon li nga xam ne mooy wareef ci ku nekk, kenn du am ngànt ci réere ko. képp kuy jullit danga ko war xam, lu ci mel ni ponki lislaam yi juróomi, commencé ko ci baati seede yi, taxawal julli, joxe azaka ci ki mu war, ki nga xam ne azaka war na ci kawam, war naa xam at tey azaka ak naka la koy génni, woor weeru koor, aji néegu yàlla bii di baytullah al haram, ci ki nga xam ne aj war na ko, war naa xam naka lay ajee ba joxe farata soosee. kon loolee ay wareef la yoo xam ne ku nekk la war ci diine, kenn du ko defal sa moroom. ñaareel xaaj bi ci wareef ci diine li ñuy tuddee al wujubul kifaayi, mooy loo xam ne wareef la naam, waaye ci mboolem umma bi la war. bu ko ñenn ñi defee wareef boobu wàcc na ña sa des, donte ne ñoom ñëpp bu ñu dëppoo bàyyi ko dañuy am bàkkaar. ñoom ñëpp buñ ko bàyyi dañuy am bàkkaar, comme lu génn lañu niral sànq ci wareef yi nga xam ne ku nekk la war. la ko weesu ci xam-xam, comme lu ci mel ni attey njënd ak njaay ci ki nga xam ne loolu concerné wu la, kadalika attey jëflante yi ci diggante jullit ñi, lu mel ni miraas, lu mel ni ndénkaane ki faatu, yu mel ni attey sëy ak yu mel noone, nga xam ne mboolem umma bi war nañ koo xam, waaye du ku nekk la war rek détail yépp ci atte yooye mu xam ko. loole wujub kifaayi la. kon loole mooy ñaari wareef yi nga xam ne moom moo am ci diine. fii nag wareef bii borom téere bi di wax fii ne yajibu alayna wujub ayni la, maanaam wareefam ku nekk la war, ku nekk la war. boo demee ci diine saa su ne boroom xam-xam yi ñoo ngi wax ne xam-xam bi nga xam ne moom la wax fii ne i'lam rahimakallah, xamal. xam-xam boobee liñ ci jublu mooy xam-xamu diine. xam-xamu diine. Cheikh Salih al Fawzan xafidahu llahu taala dafay wax ni mboolem nusuus yi nga xam ne moom moo ñëw, mboolem texte yi ñëw di tagg xam-xam ci diine ak di warlul xam-xam ci diine ak di wax ci xam-xam, lañ sa jublu mooy xam-xamu sharia, xam-xamu diine. su mel ni la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax, al ulamaau warathatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo fi doon yenente yi, ñooy ndono yenente yi. ci lan lañ leen doon? ci xam-xam ak gide nit ñi, ci jubal leen ci li nga xam ne mooy li yàlla subhanahu wa ta'ala bëgg ci ñoom. ban xam-xam lañu doon? xam-xamu sharia, du xam-xami àdduna. kon loolee lañ jublu ci xam-xam fii. i'lam rahimakallah annahu yajibu alayna taallumu 40 masail. mu ne xamal, yàlla la yàlla yërëm, dafa war ci kenn ku nekk ci ñun mu xam, mu jàng ñeenti masala yii. ba sa jiitu mooy ban? mu ne al ula al ilmu wa huwa maarifatu llahi wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu diini lislaami bil adilla. la jiitu ci masala yu am solo yooye mooy xam-xam.
comme niñ ko waxee léegi al ilm xam-xam mu daldi firi lan la jublu ci xam-xam foofee mu ne wa huwa maarifatullahi xam-xam boobee mooy xam borom bi subhanahu wa ta'ala mooy xam yàlla xam ki nga xam ne mooy yenenteen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xam lii nga xam ne moom mooy diine lislaam waaye nga teg ko ci ay tegtal xam-xam dafay tegu ci ay tegtal loolu la ñuy tuddee xam-xam amma ki nga xam ne dafay tëñëxi la muy def teguwul ci xam-xam ak toppe loolee du xam-xam comme ni ko boroom xam-xam yi waxee ne mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañ muy consensus ne ki nga xam ne muqallid la al toppe kookee du boroom xam-xam ki nga xam ne dafa gis nit ñi di def mu def dafay toppandoo ci la muy def loolee du xam-xam kookee du boroom xam-xam waaye xam-xam mooy lan la ngay def tegu ci firnde tegu ci preuve moo tax fii mu ne xam-xam gii ngay xam masala yii nii xam gi ngay xam sa boroom subhanahu wa ta'ala xam gi ngay xam sab yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xam gi ngay xam sa diine loolee lépp dafay tege ci ay tegtal yu wóor ci téere boroom bi subhanahu wa ta'ala ay tegtal yu wóor ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñenn ñi lay wax ne dañoo xam borom bi subhanahu wa ta'ala wala dañuy woote woo xam yàlla te teguwul ci tegtal yi nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa ta'ala teguwul ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mi ngi tege ci njàngalem seytaane ndax li yàlla subhanahu wa ta'ala digle rek seytaane am na fa aw yoon wu mu rëdd di sa woo nit ñi ñu naan la waaw ñun dañoo xam yàlla waaye naka la ñuy xamee yàlla subhanahu wa ta'ala li borom téere mi wax fii mooy bil adilla yaa ngi xamee sa borom dina ñëw ci kanam insha allahu ta'ala waaye yamul ci xam borom bi subhanahu wa ta'ala xam sab yenente sallallahu alayhi wa sallam xam sa diine mbooleem la nga war a xam ci diine yaa ngi koy teg ci ay adilla ci ay preuve ci ay tegtal yu wóor kon xam-xam ci ak tënk mooy xam li nga xam ne mooy njub waaye nga teg ko ci ay tegtal ci ay preuve xam-xam bi nga xam ne nag moom la tënk fii moom la faram fàcce ci mbooleem téere bi moom la tënk fii première masala bii nii moom lay faram fàcce yépp ci téere bi ndax firi na lan mooy al ilmu mu ne mooy maarifatullahi ñaareel ba di maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam ñetteel ba di maarifatu diin al islam bil adilla ñett yi mooy ñetti cosaan yi lii mooy thalathatul usul yi nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne moo war ci jullit bu nekk mu xam ko moom la faram-fàcc ci téere bi yépp kon tënkal nañu fii li nga xam ne mooy jubluwaay bi la sa jiitu ci ñeenti masala yi war ci ku nekk mooy xam-xam boobee mooy xam lan mooy xam sa boroom xam sa yenente xam li nga xam ne mooy sa diine xam-xam boobee tegu ci ay tegtal moo tax lépp luñ lay woo te lii jiituwu sa ñoo ngi lay nax bariw at na tey ay woote ak i kuréel yoo xam ne ñoo ngi dajale nit ñi di leen woo ci di jël seen temps ci lu bare bari la leen yitteel mooy majorité ak mbooloo te am na sa mbooloo ma ñoo xam ne tey masala yi am solo yii ci seen diine nekk lu njëkk war ci ñoom xamuñu ko kuréel googee ak mbooloo moomee taxuñu ci xamal leen ko te ku faatu ci ñoom lañ lay njëkk a laaj mooy loolee comme nañ ko junjee woon ci jotaay bi passé liñ lay njëkk a laaj yow jullit bi boo faatoo ci sa bàmmeel comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mooy ñetti masala yi kon ngel la waay bu la kenn nax ngel la waay jëfandikool
sa xel ngel waaye muusal lii nga xam ne xamoo kañ la ngay wuy ji sa borom subhanahu wa ta'ala moom lañ lay njëkk a laaj mooy premier wareef bi nga war a njëkk a xam kon loolee mooy masala bu njëkk bi arba'i masail yi ñaareel ba al amalu bi mu ne athaniyatu al amalu bi الشيخ عبد العزيز ابن باز رحمه الله تعالى نانا أي أن تعمل بهذا الدين nga jëfee ko maanaam gannaaw xam-xam la say tegu automatiquement mooy jëfee xam-xam wasila la maanaam dañ ci jaare ngir yegg ci objectifu xam-xam mooy jëfee xam-xam boobee xamuñu ngir rekk xam wala xam ba noppi toog déedéet mu ne nga jëfee li nga xam ne mooy diine ji moo xam julli la wala woor la wala joxe azaka la wala aj ngëm yàlla ragal borom bi subhanahu wa ta'ala nga jëfee mbooleem li nga xam ne mooy lislaam moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala bind la yàlla subhanahu wa ta'ala daf la bind ngir nga jaamu ko kon jaamu joojee mooy nga taxawee ci ak jëf ci jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala moom kese bañ koo bokkaale ak dara taxawal li nga xam ne moom mooy julli joxe li nga xam ne moom mooy azaka ci ku ko am mu am mat nisaab waaye woor weeru koor aj li nga xam ne mooy néegu borom bi subhanahu wa ta'ala ci ko amulu yoon mu war ci moom gëm borom bi subhanahu wa ta'ala gëm ay malaakaam ak yenenteem ak i téeréem gëm li nga xam ne mooy bisu pénc gëm li nga xam ne moom mooy dogal la sa neex ak la sa naqari di digle lu baax di tere lu bon lii yëpp ay jëf la lii yëpp ay jëf la moo xam jëfi xol la wala jëfi cër yi feeñ loole lépp mooy ci tënk taxawee li nga xam ne mooy diine lislaam bàyyi jëf yu bon kadalika ci jëf yi la bokk bàyyi lañ la tere ci ay bàkkaar taxawee li nga xam ne mooy ay wareef kon al amalu bihi ba léegi comme ni ko Cheikh Salih al Fawzan rahimahullahu ta'ala waxee mu ne ay bil ilm al amalu bihi ay bil ilm liannahu la yakfi an al insana ya'lam wa yata'allam bal la budda an ya'mala bi ilmi mu ne mooy nga jëfee xam-xam mu ne du doy rek nit ki xam wala di jàng ne rek xam naa wala ne rek maa ngi jàng mu ne loolu doyul waaye faw nit ki di jëfee xam-xamam ndax nee na xam-xam boo xam ne dee su ko jëfee loolee lay la ci kaw nit ki xam-xam boobee lay la sa kaw ki xamul yeesaay mën naa am lay maanaam ngànt ne diw day la muy def daa xamul waaye ki xam koo koy tegg na aw lay ci kawam koo koy amatul lay mu ne xam-xam du jëriñ mukk te teguwul ci ak jëf xam-xam bu ñu jëfeewul du jëriñ boroom bal nee na daf koy lor ndax ñi yàlla subhanahu wa ta'ala mere te muy yahudi ci loole la leen meree te mooy ñàkk jëfee seen xam-xam ñàkk jëfee seen xam-xam te nee na comme ni ko xadis ba indee ne kañi njëkk bokk na sa ñañi njëkk mbugal ëllëg yowmal xiyaama dugal leen sawara bokk na sa ñoom ki xamoon te jëfewul xam-xamam waykat ba wax ne wa aalimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubbaadil wathan boroom xam-xam bi nga xam ne jëfewul xam-xamam ëllëg moom lañuy njëkk mbugal sax jaamukatu xërëm yi te loolee mu ngi si sukkandiku xadis abi hurayra xadis bu wér saxi muslim awwal man tusa'ar bihim an-naar yawm al-qiyaama ñi nga xam ne ñoom lañuy njëkk dugal sawara ëllëg yawm al-qiyaama bu lim si ñetti nit bokk na sa ñooñee nit koo xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala joxoon na ko xam-xam daal di koy indi laaj ko waa xam-xam bii ma la joxoon loo sa defoon ana lan nga sa jëfoon waa ji commencé wax ana defoon naa si nangam ak nangam ak nangam borom bi subhanahu wa ta'ala ne ko kadabta waxoo dëgg dangay fen waaye danga jàngoon ngir ñu ne
diw day ko am xam-xam la, danga doon jàng ngir ñu ne ku bari xam-xam la waliyaadu billah, mu ñu daal di koy jël yóbbu sawara. kon xam-xam la sa jiitu, gannaaw sellal ga def ko te yàlla subhanahu wa taala tax, di sàkku xam-xam te yàlla subhanahu wa taala tax, jëfee ko faw nga koy jëfee. te dafa bokk ci jëfee ga ngay jëfee xam-xam mooy sellal ga ngay sellal ci sàkku ko, waaye sellal gam lay jural ci jëf ya ngay jëf te xam-xam waral ko, la nga xam mu leer ci yow nga koy jëfee mu tegu ci kaw sellal, loole mooy jëriñ boroomam. kon loole mooy ñaareelu masala te muy lu am solo, mooy ne nit ki la jiitu mooy mu xam, ñaareel ba bu xamee mooy mu jëfee, ñetteel ba athalithatu ad-da'watu ilay, ñetteel ba mooy mu woote jëmale ci loolee mu xam, li ko yàlla subhanahu wa ta'ala wërsëgal mu leer ci moom, muy góor-góorlu di ko jëfee. la sa tegu mooy bu mu yam ci yow, na la jéggi, wooteel jëmale ci njub googee, comme ni ko cheikh al-allaama samahatu cheikh ibn Baaz rahimahullahu ta'ala mu ne ay an tad'uwa ila hadha ad-din, mooy ngay woote jëmale ci diine ji yàlla subhanahu wa ta'ala xamal la, diine ji ngay jëfee, ngay woote jëmale ci loolee, ngay laaya biir nit ñi ngir ñu ñëw ci njub googee yàlla subhanahu wa ta'ala wërsëgal la jub ci xocc, nga leen ci jubal, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, ndax loole mooy woote jëmale ci diine lislaam. mu ne kon dafa war ci jullit bu nekk muy woote di jëmale ci borom bi subhanahu wa ta'ala, ku nekk mu ne selon kattanam ak selon la mu xam, la nga xam mu leer ci yow ngay woote ci loolee, waaye selon sa kattan fa mu toll ci jottali li nga xam ne mooy diine yàlla ji subhanahu wa ta'ala. qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basira ana wa man ittaba, loolee la yàlla subhanahu wa ta'ala santoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naka lii day mooy sama yoon wi nga xam ne ci lay woote di ci jëmale, waaye woote bu tegu ci kaw xam-xam. kon la jiitu comme ni ko borom téere bu waxee mooy xam-xam boobee bu leeree ba noppi nga koy jëfee faw ngay woote ci jëmale ci loolee, waaye billati hiya ahsan, comme ni ko Cheikh Muhammad Aman rahimahullahu ta'ala waxe ci sharabaat bi, maanaam woote comme ni ko yàlla subhanahu wa ta'ala billati hiya ahsan, na mu gën a rafete, te woote wi gën a rafet ci woote yi mooy fa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ci ak woote, manhajam mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote jëmale ci borom subhanahu wa ta'ala, mooy yoon wi gën ci yoon wi. képp kuy woote di jëmale ci yàlla subhanahu wa ta'ala te jéemoo jaar ci yoon wa mu jaaroon, yaa ngi ci njuumte wu rëy. waaye liy dëgg tey dëgg mooy yoonam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a jub ci yoon yi ci lépp, bokk na ci woote ci jëmale ci borom bi subhanahu wa ta'ala, te la mu jiitaloon ci woote mooy woote wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala, woote jëmale ci wéetal yàlla subhanahu wa ta'ala ci àqam bu mag bi mu am ci ñun, mooy wéetal ko, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara. Cheikh Salih wax foofu ne ay laa yakfi an yata'allama al-insaan wa ya'mala fi nafsihi wa la yad'u ila Allah. kon ba léegi du doy nit ki xam ba noppi di jëfee xam-xamam te du woote di jëmale ci borom bi subhanahu wa ta'ala, mu ne laa budda muy woote di jëriñ nit ñi gannaaw ba mu jëriñee boppam ci xam-xam bi nga xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala wërsëgal na ko faw muy woote di jëmale ci xam-xam boobee, ndax lii di xam-xam nee na ndénkaane la, lu la yàlla subhanahu wa ta'ala dénk la te yàlla dina la ko laaj, waroo koo denc. nit ki xamul ngir denc xam-xam boobee, nit ñi soxla ko, bu fekkoon ñeneen yi noonu lañu def kon du yegsi ci yow, waaye mbir mi continuité la, maanaam
boo xamee xam-xam boobee danga koy jottali wareef la beneen wareef la bu tegu sa kaw nee na comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee wa id axada allahu mithaqa alladina utu lkitaaba la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuuna ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee si ali imran yàlla subhanahu wa taala moo jëloon li nga xam ne mooy mithaaq te muy accord ñi nga xam ne ñoom la yàlla joxoon téere te mooy xam-xam képp ku yàlla jox xam-xam yàlla fasante ak ñoom la tubayyinunnahu linnaas faw li yàlla jox leen di ngeen ko leeral nit ñi te bu leen ko nëbb wala taktumuuna la tubayyinunnahu linnaas laam boobee dëgëral gi am ci wax joojee yàlla ne di ngeen ko leeralal nit ñi te bu leen ko nëbb wala di lu màgg kon nee na lii accord la bu yàlla subhanahu wa taala fasante ak ñi nga xam ne ñoom la joxoon xam-xam kon faw mu am ak aaya ba ñu waxoon sànq ne naam woote boobee ci kaw xam-xam lay tegu qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin te loolee mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko royoon ci loolee jaar fa mu jaaroon jiital xam-xam teg ci ak jëfee waaye duñ sa yam dañ say woote di jëmale ci loolee ci ak tënk ñeenteel ba mu ne ar-rabi'atu as-sabru ala al-adha fii mënta ñàkk bal mooy li nga xam ne mooy cosaanu loolee lépp muñ gi nga xam ne moom ngay muñ ak lor buy jóge ci loolee Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala nee na ay yasbir ala al adha fi hadihi al ashyaa maanaam faw ya jiitu woon yépp muñ gi faw mu am dangay muñ ak lor guy jóge ci yoonu sàkku xam-xam bi nga xam ne wareef la comme nuñ ko waxee woon ñaareel ba muñ ci jëfee ko faw muñ teew ngir nga jëfee sa xam-xam awalan ngir yegg ci xam-xam boobee faw muñ teew nga mën a muñ lool ngir sàkku xam-xam bi nga xam ne wareef la ci yow seytaane dina la ci jéem a fëq bakkan dina la ci jéem a fëq àdduna waaye nga muñ ci yoonu xam-xam ñaareel ba jëfee gi nga ko bëgg a jëfee faw dina metti lool muñ faw mu teew ñetteel ba woo gi nga ci bëgg a woote yamatoo ci xam ak jëfee waaye nit ñi nga bëgg leen a woo ci loolee di dëgg ak njub joojee faw muñ gu rëy moo tax mu ne faqad yaxsul insaani adha faw lor dina dab nit ki ci loolee faw mu sonn ci woote muy woote ak leneen ak leneen ak leneen waaye faw mu muñ lor buy jóge ci waa këram lor buy jóge ci ñamu dëkkal lor buy jóge ci waa dëkkam ak lor yu jóge fu nekk di dal ci kawam waaye la ko war mooy muñ ak sakku pay sa yàlla subhanahu wa taala ndax nee na ki gëm yàlla faw mu muñ ki gëm yàlla faw muñ ngëm yàlla muñ moo koy téye comme ni ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu waxee woon mu ne manzilatu sabri min al iman ka manzilati ra'si min al jasad mu ne muñ ni mu mel ci ngëm yàlla mi ngi mel ni rek bopp ni mu mel ci aw yaram ndax yaram boo sa jëlee bopp ba foofee dund desatu fa yaram wa dootul amati solo muñ noonee la mel ci ngëm yàlla goo xam ne muñ lalu ko boroomam mënta muñ foofee ngëm du fa toog faw nit ki muñ ci lay tabaxee loolee lépp ñu wax sànq nee na muñ googee
ay façon la muñ li yàlla subhanahu wa taala warlul sa kaw nga wa ko taxawee muñ li yàlla subhanahu wa taala araamal ci yow nga wattu ko moytu ko faw muñ teew muñ ci yoonu daawa googee muñ ci jàngale muñ ci digle lu baax ak tere lu bon muñ li nga xam ne moom mooy dogal yàlla yi subhanahu wa taala sa kaw yàlla di wàcc sa kaw ci ay nattu ak musiba nga muñ ko te yàlla subhanahu wa taala tax loolee faw mu am len borom bi subhanahu wa taala wax na ne fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul mboolem yàlla subhanahu wa taala yónni woon ci kaw suuf di ay yenente ay lor yu mag moo àndoon ak seen woote ay lor yu rëy rëy waaye ñu dékku woon ko ak muñ yàlla digaloon yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga muñ kon na nga muñ comme ulul azmi yi nañu daan muñee di yenente yu baax yooyee di ñi gën ci yenente yi di Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom di ulul azm moo tax képp kuy ñëwit ci gannaawam faw nga roy ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw ci kanam la mu daj ci waxi Cheikh Salih al Fawzan lu ne wax nañ ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu muñ ko kon yàlla subhanahu wa ta'ala nee na fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul mu waxaat ne wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina waxaat wasbir wa ma sabruka illa billah innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab wasbiru inna allaha ma'a as-sabirin lii yëpp di ay aaya yoo xam ne dafay digal nit ki na muñ ndax muñ googee mënta ñàkk kon faw nga muñ ak lor ci mbir moomee ndax nit ñi duñ la bàyyi yu mukk ci nga leen di digal lu baax naan danga leen di tere lu bon faw nga musaadama maanaam faw nga tamponte ak jàkkarloo ak seeni bëgg-bëgg yu wuuteeg loole seeni bànneexi bakkan yu wuuteeg loole ak lañu tàmmoon di def di ko dunde te mu wuuteeg dëgg wuuteeg ak njub yow nga ñëw nga ne leen kaay leen ci lii faw dina metti faw dinañ la lor faw dinañ la wax lu ne waaye bu boobaa lan mooy sa wareef ak lan mooy sa royukaay kan mooy sa royukaay ci loolee mu ne sa wareef mooy Cheikh Salih moom mooy wax mu ne sa wareef mooy muñ nga rayee ko ki nga xam ne mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mu ne maada laqiya min annaas ana lan la dajut ci nit ñi ana lan la ko nit ñi defut fa kam laqiya min al adha bil qawli wal fi'l ay lor yu bare ci wax ak i jëf wax nañ ne saaxir la kii njibarkat la nee na wax nañ ne kaddaab la kii fenkat la wax nañ ne majnuun kii dof la ak ay jëf lu ne jëf nañ ko fekk nañ ko sax muy julli fa mu sujuudee ñu jël mbaqu gëléem ak la mu ëmb ci ay déchets sànni ko ci kawam tuur ko ci kawam waliyaadu billah ba mu daanu fekk mi ngi sujuud di julli sa kaaba ga dal di koy menacer ne dañ ko rey lu ne daj na ko ci yoon woowee moom ak i saxaabaam sa Uhud ñu damm bañam toj boppam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee lépp di ay lor te muy kan mooy ki yàlla subhanahu wa ta'ala yónni yow mi nga xam ne dangay jaar ci yoonam yoonu xam-xam yoonu jëfee xam-xam boobee yoonu woote ci xam-xam boobee nga ne doo muñ mu ne yow yaay kan ba doo muñ wala yow yaay kan sax ba duñ la lor te ay yenente safwatu al xalq ñi yàlla subhanahu wa ta'ala tànn ci mbindeef yi yónni leen ñi gën ci xeet di ay yenente rey nañ leen ci yoon woowee
rey nañ leen ci yoon woowee. ñeneen ñi façon lor bu ne lor nañ leen ko. loolee njàngale la ci ñëw seen ginnaaw. kon ñeenteel bii di muñ faw mënta ñàkk, faw nit ki ñetti mbir ya ko jiitu yépp muñ a koy téye, comme niñ ko waxe woon sànq. commencé ko ci xam-xam ba, jaare ko ci jëfee xam-xam boobee, ba wàcc ci li nga xam ne moom mooy woote jëmale ci xam-xam boobee. boroom téere bi ne wa dalilu qawluhu taala bismillahi arrahmani arrahim ba saar wi jeex, wal asr. a Cheikh Saalih waxoon na ko sànq, mu ne ñeenti masala yi mu ngi ko tënkee ci saar wii. loolee di dëggal lañu waxoon ne lépp lum lay wax moom danaan la tegtal baa ngi nii, doot ci baaraam. fii la ko yàlla subhanahu wa taala waxee ci alquran, fii la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nii la ko as-salafu saalih déggee woon waxee woon. kon lii mooy daawatu cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, comme niñ ko waxee woon ci jotaay bee paase. dellu leen ci ay téeréem, jukki fa luy wane la ngeen di wax ci di ko tuumaal. kii de lii la wax, ne leen ñeenti mbir yi daf ñoo war. wàllu say tegtal mu ne ndax yàlla subhanahu wa taala nee na wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci saar wii di al asr, gannaaw bismillahi arrahmani arrahim, yàlla waat ci li nga xam ne moom mooy al asr, wal asri, waat ci li nga xam ne moom mooy jamono, wala li nga xam ne moom mooy waxtu. ñaar yépp lu dëggu la. yàlla waat ne doomu aadama yi, maanaam jins doomu aadama, ndax dane innal insana la fi xusrin, mi ngi ci biir pertange. foofee mbooleem nit ñi, loolee la aliful jins di firi, laamul jins, aliful laam mi nga xam ne jins lay tegtale mbooleem luy jins doomu aadama ñi ngi ci biir pertange. te foofee dafa jëfandikoo ay adawaatu tawkiid, comme ni ko boroom xam-xamu maani di waxee. la sa jiitu mooy yàlla di waat, boroom bi subhanahu wa taala di wax, te la mu wax rekk kay dëgg, muy waat sa la muy wax, di waat ne lii moom moo am. ñaareel ba laamu xarfu inna bi firi tawkiid si làmmiñu arab. kadhalika la fi xusrin, laam ba mu dugal ci xarf jar fii xusrin, ne sa dëgg-dëgg mboolem nit ñi ngi ci biir pertange. mu doog a excepté, daal di seppi ne ñii rek ñoom ñoo mucc, ñii rek ñoom ñoo mucc. yàlla subhanahu wa taala nee na illa alladina amanu, lu dul ñi nga xam ne ñoom ñu gëm borom bi subhanahu wa taala. te waxoon nañ ne la jiitu ci ngëm mooy xam-xam, xam ko moom yàlla subhanahu wa taala, xam li nga xam ne moom la warlul ci yow ci nga gëmee ko noonee. loole faw xam ci xam-xam lay tegu. waaye wa amilu salihat di ñaareel ba la mu wax ne wala al amalu bi, athaniyatu al amalu bi, yàlla ne teg sa ñuy jëf ay jëf yu sell. wa tawaasaw bil haqqi, ad daawatu ñëw ilayhi, di woote ci loolee, di jëmale ci dëgg, di dénkante li nga xam ne moom mooy dëgg ak njub. wa tawaasaw bis sabri, ñeenteel ba ñëw dénkante li nga xam ne moom mooy muñ. ñeenti ñii la yàlla subhanahu wa ta'ala seppi ci pertange gi mu waat ne mboolem nit ñi ngi ci biir pertange. yàlla subhanahu wa ta'ala ne ñii rek ñoom ñoo génn ci pertange googee. kon ñeenti yi ngelawaay moom mooy li nga xam ne faw nit ki seqi ko, muy ay jéego ngir génn ci pertange gu mag gi. looloo tax mu teg ci waxu al imaamu Shafii rahimahullahu taala di waxam ju màgg ja ci saar wi
qaala Shaafi'i rahimahullahu ta'ala law ma anzala allahu hujjatan ala xalqihi illa hadhihi surata la kafathum mu ne yàlla subhanahu wa ta'ala bu wàccewul woon ci xeet wi lu dul saar wii doy na leen sëkk maanaam doy na aw lay ndax yàlla leeral na fi ñi perte ak ñi pertul ëllëg yawmal qiyaama mën na leen a atte ci kaw loolee ana ñan ñoo dëggal ñeenti mbir yii ñooñee ñoo génn ci ak pertaange ëllëg yawmal qiyaama ñoom ñoo yeyoo teraanga ak borom bi subhanahu wa ta'ala ki aljana ana ñan ñoo dëggalul mbir yooyee ñooñee ñoo perte waliyaadu billah loolu tax mu wax lii borom téere bi indi ci waxu al imaamu Shaafi'i comme ni leen ko waxee woon sànq loole rek mooy xam-xam indi ay tegtal ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala waaye yamul ci loolee mu indi la dégginu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon di as-salafu saalih moom di al imam Muhammad Abdul Wahhab seen yoon rek la jaar ndax kii di al imaamu Shaafi'i rahimahullahu ta'ala kenn la ci borom xam yu mag ak njiiti diine yi bokk ci borom ngir yi ñeenti ngir yi moom mu bokk ci kenn ci ñoom ñu ngi tudd Muhammad ibn Idris Abu Abdillah al-Shafi'i al-Muttalibi mi ngi juddu atum 150 ci gàddaay gi kon ci deuxième siècle la judd deuxième siècle ci ñaareeli téeméer ci gàddaay gi deuxième siècle mi ngi judd ci téeméer ak juróom fukk atum téeméer ak juróom fukk mi ngi faatu atum ñaari téeméer ak ñeent atum ñaari téeméer ak ñeent 204 la faatu 204 at ma al imam Muslim juddoo rahimahullahu ta'ala kon ñooñee ñu jege saxaaba yi lañ lii moo doon seen déggin mu lay rabtu ak ñooñee waaye yamu fa mu teg ci waxu al imam al Bukhari الإمام البخاري من وقال البخاري رحمه الله تعالى باب العلم قبل القول والعمل والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا هو استغفر لذنبك même manhaj bi même yoon woow noonu di yoonu xam-xam bu la ne lii la lii mooy tegtal ba كذلك الإمام البخاري di Abu Abdillah Muhammad ibn Ismaïl al-Bukhari mi nga xam ne moom mi ngi faatu 256 dund ci troisième siècle ba maanaam après siècle al imaamu Shaafi'i mu teg ci al Bukhari ne la buntal na ci téereem ba wax ni lii day ab buntu la ci lan lay wax al ilmu qabla al qawli wal amal ne xam-xam moo jiitu de xam-xam balaa jëf balaa wax balaa jëf la jiitu ci nit ki mooy xam-xam balaa ngay wax balaa ngay jëf diine ji di diine lislaam xam-xama sa jiitu yow jullit bi balaa ngay wax dara balaa ngay jëf dara wax joojee wala jëf joojee teg ko ci xam-xam bu wóor bu tegu ci firnde ndax al imaam al Buxaari nee na loolee la say tegtal ndax nee na borom bi subhaanahu wa ta'ala dafa wax ne fa'lam annahu laa ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbik fa bada'a bil ilmi qabla al qawli wal amal mu ne ndax yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wax ne xamal na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala nga jéggalu say bàkkaar mu ne yàlla daal di tàmbalee ci li nga xam ne moom mooy xam-xam balaa wax balaa jëf yàlla tàmbalee ci xam-xam mu ne fa'lam balaa ngay wax balaa ngay jëf wax ji mooy lan wax ji ngay wax laa ilaha illa allah war ngaa xam baat boobee lan lay firi ak lan la wundu waaye jëf ja it di wastaghfir li dhanbik jéggalu say bàkkaar loolee jëf la kon balaa wax balaa jëf lu ne ci xam-xam lay tegu kon li yëpp di dëggal ñeenti masala yi nga xam ne boroom téere bi jiital na ko ne mooy waree fi jiitu ci ku nekk ci ñun képp kuy jullit ñeenti masala yii war naa leer ci yow nañ war naa biir ci yow nga xam ko
ci xamin bu wér waaye teg si nga jëfee ko. kon lii moo doon bindu tey bi. al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala jiital ko ci téere bi di ay masala yu ama am solo waaye comme niñ ko junjee woon ci masala bi ci jiitu di xam-xam ne ba mu waxee ne mooy xam borom bi subhanahu wa taala xam ab yenenteem xam li nga xam ne mooy diine lislaam te xam-xam boobee yëpp tegu ci ay adilla ay tegtal ne mooy tënk nag mboolem li war a ñëw ci biir téere bi ndax téere bi mi ngi ko lal ci ñetti masala yi nga xam ne moom la tuddee mooy xam-xam te mooy xam yàlla xam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xam diine lislaam moo tax ñu tuddee ko thalathatul usul mbaa al usulu thalatha. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.